ahonsu billah bismillah inna waliyallah aw naka yaa mu inu wa bika nasta'inu barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni asalaamualeykum mbokki taalibe yi salaamualeykum mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñu fas yéene daje fii di jël kàddu ci ndigaluk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci turu ak diwaanu Bamba fépp waaye de teew fi ci njiital Serigne Ousmane Mbacké bu Serigne Cheikh Khady Mbacké Daaru Muxti waaye tamit ànd ak sunu magu taalibe yi di si jiital Serigne Abou Samba mi nga xamante ne moom moo jiite comité de sage bu mag ñi di ci toftal secrétaire généralu diwaanu Bamba fépp ci wàllu gone yi muy jëwrin Muniru Sarr ñu daje woon fi tey ci bés bi ci ndigaluk sëriñ bi ngir waajal màggaluk Daaru Muxti mi nga xamante ne moom moo nekk sunu kanam maanaam di nisu saabaan ñu jàpp ko ci weeru avril maanaam jëm la 20 wala la 21 mu ngi aajo ci weer bi rek kon loolu moom moo nu fi dajale woon tey ci ndigaluk sëriñ bi liggéey bi am ay soppeeku yoo xamante ne dañu ko fas yéenee dem ci màggal gi wan ci waxtaanee tamit ñu tënku ko ne woon danañ def annonce pour mbokku taalib yi nga xamante ne ñëpp danoo yaakaar sëriñ bi ak soppe yi nekk ci réew mi nekk ci bitim réew ñu indi ko ay leeral bu ko defee danañ ko waxtaanee looloo nu fi dajale woon tey bu ko defee dañuy jël kàddu gi jébbal ko jëwrin Muniru Sarr ni nu fas yéenee doxalee ci màggal gi ci wàllu addiye ji ak ci wàllu organisation bi moom dina ko leeral ci turu diwaanu Bamba fépp buñ si jógee dinañ jox sunu baay Serigne Abou Samba mu wax ci maanaam comité de sage bi wax ci turu magu taaliba yëpp buñ si jógee tamit jox sëriñ bi Serigne Ousmane Mbacké mi nga xamante ne sëriñ bi moom la dénk liggéey bi muy responsable moral bi bu ko defee moom mu tëj kàddu yi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. aouzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum mbokku taalibe yi ñu ngi nuyu ak ziar ñëpp di yeew nuyoo bi ci jëmm ji fi nekkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di Serigne Ousmane Mbacké ibnu Baye Cheikh Khady di responsable moralu diwaanu Bamba fépp yaakaar naa comme ni ko Ahmadou waxee jotaay bi li ko waral mooy waajtaayu màggaluk Daaru Muxti dañuy fàttali rek ne jamono yi ñu weesu ci ginnaaw sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa jël diwaanu sulkul jawahir fi axbaari sarair ñu ko doon duppee ci nasaraan mouvement mondial pour l'unité de Dieu jëlit Bamba fépp mouvement international Bamba fépp dajale leen ne dafa bëgg bis ni ki tey ñu tuddee ko diwaanu Bamba fépp dajale ci képp ku nekk njabootam ak ay soppeem ne bis ni ki tey ci loolu ci cadre boobu nañuy liggéeyee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi loolu amee nag li nga xamante ne mooy événement bu mag bu njëkk sunu kanam muy màggaluk Daaru Muxti ak soppeeku yooyu sëriñ bi def ñu ne dafa baax ñu organiser ko waajal ko jotaay bi li ko waral bon mooy fexe ba màggal gi liñ ci war taalib bi yëpp teel ko xam ku ci nekk la nga ca war a jëf nga xam ko màggal nag comme niñ koy waxee ñaar la li nga xamante ne ay ibaadaat la ñu war ko fa def te mu war ñu waajal ko ba bu ñu fa eggee lañ ca war a def yëpp jëfee ko ñu def ko santale fa borom Daaru Muxti ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te sant Serigne Touba mooy sant sunu borom subhanahu wa taala waaw ndax du génn alquranul karim ak xasaay di Serigne Touba yi ak salaatu ala nabi beneen bi mooy lépp la nga xam ne dafa war ci màggal gi ñun waa diwaanu Bamba fépp dañu jàpp ne ñun ñoo ko fa war a jëf ca Daaru Muxti loolu nag nañu bëgg a organisation bi ci wàllu Zaïre ren commission bi nga xamante ne moo yore wàllu finance bi dafa jàpp ne budget bi mu def mu ngi toll ci 50 millions 50 millions yi nag dañ ko jël def ko ñaari xaaj ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ñoom ñooy sasoo genn wàll gi muy 25 millions ñi nga xamante ne dañoo nekk ci diaspora bi ñoom ñooy jaayante beneen 25 millions bi ca des waaw ñi nga xamante ne ay jëwriñ nañ ku ci nekk jokkoon nañoo ak yow ci wàllu Sénégal fii ba xam nga yow lan nga ci war a jëf ak mbooloo ma nga àndal ñi nga nekk ci diaspora tam ñu ngi jokkoo ak ñoom pour képp ku nekk jëwriñ nga xam yow lan nga ci war a jaayante képp ka nga xamante ne gis na vidéo bi te ñun jotuñu ci yow na nga fexe ba numéro bii ñu joxe ci suuf na nga ci woote mooy numéro diwaan bi bu ko defee nga jokkoog ñi nekk ci liggéey bi ñu xamal la kat yow lan moo la war ci wàllu liggéey bi ñi nga xamante ne dañoo nekk ay mbokk taalibe te tënkuñ ci mbooloo yi ndax sëriñ bi dafa njabootam dañ nekk fu ne ci àdduna bi ñoom it numéro bi ñu jël ko woote fa ndax liggéey sëriñ bi warul fekk kenn ñun ñoo ko war a fekk si ndax mooy sunu njëriñu àdduna ak alaaxira
waaw ndax ñun amuñu ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lu mu ñu joxañ rek dañ cee war a nekk bon na nga fexe ba jokkoog waa diwaan bi ci numéro boobu bu ko defee la war ci màggal gi maanaam nga teel ko xam bon loolu mooy li nga xamante ni ci wàllu organisation dañ ko jàpp wutal ko nag ay app incha allah le 10 mars bii di ñëw dañu bëgg képp ka nga xamante da nga war a joxe sa addiya le 10 mars genn wàll gi nga joxe ko boo mënee joxe lépp it dafay gënal waa finance bi bu ñu demee ba le 10 avril ku ci nekk li la war la ca des maanaam nga joxe sa addiya ndax dañoo bëgg incha allah bu Shaabaan bi di teeru rek lépp lu ñu war ci màggal gi maanaam ñu def ko li ñuy tëjee suñuy kàddu nag mooy dañuy woo mbokku taalib yëpp rawatina ndaw ñi ñu góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi waaw gëm sëriñ bi baax na bëgg ko baax na loolu moom sax yaakaar naa sunu njàmbaar dañu ko jagleel ndax ñun ñëpp Cheikh Ahmadou Kara fam ñu fekk ba dugg suñu xol yi yaakaar naa du suñu pas-pas bopp waaye sëriñ bi daf ñuy woo ci liggéeyal sëriñ Touba waaw dañuy woo ci liggéeyal sëriñ Touba te ñun ndaw ñi yaakaar naa ñoo ci toll sëriñ Touba bu ne fa kulla man badara waxtal sixaari ilaa xuda asraax waxtal kibaari ne képp ku nekk ndaw na sa jamonoy ndaw boo góorgóorlu ci yoonu jub rek boo màggee di nga noppal ko yoonu jub nag mooy liggéeyal sëriñ Touba dañoo nekk ndaw toll ci jàng xam-xam nañ ko def dañoo nekk ndaw toll ci am kattan pour liggéeyal sëriñ bi nañ ko def bon foofu la diwaan bi di woo képp ku nekk ndaw jamono ji ñu góorgóorlu ci bu ñu ci góorgóorlu rek li ñu bëgg ci sëriñ bi ci àdduna ak àllaaxira nañ ko am te ñu xam ne sëñ bi mu dajalee diwaanu Bamba fépp dafa dajale njabootam pàcc yi ñu nekkoon yëpp dëgg la sëriñ bee ko tegoon waaye taalibe moom li la sëriñ bi digal moo gën li nga xamante ne da nga jàpp ne moo la gën a jubu waaw ndax li ñu jubu sëriñ bi moo ko xam bon lu waay nekkoon di ko yëngu moo xam ne da nga tënku ci diwaan bi nekk ci cellule yi wala da nga nekkoon ci mouvement Bamba fépp na nga xam ne ndigal li mooy tënku ci diwaanu Bamba fépp te loolu ci wàllu unicité moo tax ñuy def appel bi ndax ñun fi mu ne dañoo xam ne sëriñ bi ci jëf la ñuy xaaruñ ci wax bon képp ku nekk ndaw rek ñu ngi lay woo ci loolu di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfe sëriñ Touba auzu billah bismillah inna waliyallah rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ginnaaw mi sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi santaat sëriñ Touba bu wér a wér a wér naan jaaraama maam Thierno Jaraw lakke maam Cheikh Rafal kaddu gi may jël fii nag ci teewaayu suñu responsable moral sëñ Ousmane Baye Cheikh Khady ci ndigal laa ko teg rek lu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu jëm ci bés bu màgg a màgg muy màggal Daaru Musi Mounirou Sarr wax na léegi date yi du ma ci dellu siwaat waaye li ma mën a wax rek mooy dama koy jël kàddu gi ci turu li ñuy wax les sages commission des sages ndax ci organisation bi suñu yaakaar tey ëllëg mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa organiser kër gi créer comité des sages bi nga xam ni man lañ ko jiitaloo créer itam commission des jeunes jiitaloo ko Mounirou Sarr ak commission des femmes jiitaloo ko soxna Oumou Sall mu mel ni kon ni mu koy waxee toujours rek daan ko waxee itam tool dafa am ñetti pàcc dafa am deg joor ak sonjaan ndaw ñi nag ñoo yore sonjaan bi ak deg joor gi ñun mag ñi ñu yore deg gi waaye maanaam ci wàllu xel ma bëggoon nag ci turu comité des sages boobule ñu woo ci mag ñëpp képp koo xam ne yàlla dogaloon na nga gindikoo ci ëttu Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni mu baax ma nga ñëw ci liggéey bii comme ni ko Mounirou waxee rek gëm sëriñ bi baax na waaye liggéeyal sëriñ Touba rek a wóor saa bu ñu ci ko defee nag ñun fii ci siège bi la ñu nekk nii tey am na koo xam ne mooy permanent bi di sëriñ Lamine Gueye ku ko jege li nga ci bëgg a liggéey di nga ko liggéeyal nañ fas yéene daal ñun ñëpp ñu tënku ni màggal Daaru Musi mooy suñu màggal ñun màggal Touba ñëpp murit yëpp fay daje mais màggal Daaru Musi moom suñu màggalu bopp la goo xam ni képp ku fa ñëw rek ñun ñoo la war a toppatoo ba nga na nga fay ñëwee nga delloo fa ci mbégte kon nag ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di santati bu wér a wér a Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ousmane Mbacké nag kàddu yi laa bëggoon yëkkati rek pour àddina bi de l'intérieur comme de la diaspora ñu dégg daal appel bi jërëjëfati auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wajxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu yéen ñépp ci turu diwaanu Bamba fépp ci ndigalul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni
mi nga xam ni moo ñu teg ci boppu liggéey bi boole ñu ko ak ñenn ci ay njabootam ma mën caa tudd Seydina Ousmane borom baax ak maam Thierno imam. Bu ngeen xoolee ci jataay bi itam di ngeen gis sëriñ bi ni mu séddalee liggéey bi kenn ku nekk ci ñoom ña leen jiite wala ñu yor ci responsabilité ñu ngi nii toog ak ñun ci jataay bi. buñ xoolee ci sama ndeyjoor danañ gis sëriñ Abu Samb moom moo jiite magi kër gi wala magi diwaan bi. ku xam Seydina Ousmane bu yàgg xamoon Cheikh Ahmadou Kara xam nga ko ak moom ba ci suñu jonni tey jii delluwul ginnaaw waxtu wu jot lu sëriñ bi woote xanaa ndaw ñi dañ koy ëpp doole waaye ëpp ñu ko ci pas-pas te ëpp ñu ko ci itam teewaay. bu ñu xoolee itam ci suñu càmmoñ dinañ gis sëriñ Muniru Sarr mi nga xamante ni mooy secrétaire général bi sëriñ bi tànnal ko boppam am lu mu ko féetalee ci liggéey bi te moom it mu cay doxin wu rafet. sëriñ Ahmadou dégg ngeen ko léegi moom itam mu yëkkati kàddu moom it wane na fi nga xamante ni bii foofu la féete ci liggéey bi. ñii ngeen gis ñëpp itam ñu teew muy sëñ Mouhamad ak sëñ Mouhamadou Lamine ñoom ñëpp itam ku yàgg a xam liggéeyu diwaan bi yàgg nga xam ne ñoo ko taw woon ànd ak borom Daaru Nuurayni di ko doxal ba fii ñu toll. yenn mbokki taalibe bi ñoom sëñ Modou ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ñoom it seen itte jenn itte jooju dong la te moo di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba jaarale ko ci suñu kilifa di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. lii waral jataay bi nag moo di màggaluk Daarul Muxti. màggaluk Daaru Muxti nag dafa am sabab bi moo di bi nga xamante ni bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul liggéey bi mu war a liggéeyal yàlla te jaarale ko ci yoonu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu war a yanu yan bi te war ko wéyal kenn ku nekk xam na jaayante gi nga xamante ni bii moom la jaayante ak yàlla ba tax ñu nattoo ko génn ko ci réew mi mu am juróom-ñaari at di fa ci bitim réew di fa liggéeyal yàlla di fa liggéeyal yonent bi. jaar yi bari na la ko tàmbalee ba mu jógee ci yeen Jolof ni mu jaare jeewal ni mu jaare Louga ni mu jaare Ndar ni mu ñëwee Dakar ak yoonu wi nga xamante ne mi fi la jaar Conakry ba Côte d'Ivoire jaar noonu ba dem Gabon ci Afrique centrale toog fa diir bi nga xamante ne bii toog na ko fa ak la ko fa dal ci ay tiis aki mettit aki naqar mu toog fa lépp di fa liggéeyal yàlla ba yàlla def liggéey bi mu fa doon liggéeyal subhaanahu wa taala jeex mu dellusiwaat ci réew mi. bi mu dellusee ci fekk na bi muy demit lam amoon lépp ci ak njaboot ak lu mu fi bàyyi jëloon na ko teg ko ci loxol Cheikh Ibra Faty moom itam mu di ko saytul. keroog bi yàlla defee mu dellusiwaat nag Sénégal jaar nekk Ndar ci la sëriñ bi yónni Cheikh Issa Diène mu ñëw woosi borom daaru fekk ko Ndar. bis boobu nag moom la ñuy waajal te li tax ñu jàpp bis boobu mooy dafay ndigal loo xam ni dafa jóge woon ci Cheikh Mouhamadul Fadal ndax am na beneen bis boo xam ni moom lañ njëkkoon a jàpp di ko màggalal Cheikh Ibrahim. Cheikh Mouhamadul Fadal daldi ni jàpp naa ni bis bi nga xamante ni bii ci la Cheikh Ibrahim bi gisoo woon ak xaritam ba ak soppeem ba ak sangam ba jàpp naa ni mënuñoo màggal bis bu ko gën a yell ndax seen ñaari mbégte yooyee muy mbégte mi nga xamante ni bii moom la Cheikh Ahmadou Bamba am ci liggéey gi nga xam ne moom la liggéeyal woon yàlla ba subhaanahu wa taala fay ko lépp loo xamante ni bii moom la itte woon mu nekk ci loxoom
mu dellu si fekk fi jëwriñ ji nga xamante ni bi moom la tegoon lépp ci loxoom te moom doxal la mu war a doxal dara yàquwu ca kon kenn ku nekk ci ñoom am na mbégte mu mag sëriñ Fadilu nag ni mbégte mënta gën a rëy seen ñaari mbégte yooyu kon defe naa ne bu ñuy jàpp bis boo xam ne dañ koy woote di ko màggale Cheikh Ibrahim jàpp naa ni bis boobu moo ci gën a yey bis yëpp kon loolu moo indi bisu màggal gi ci nisfu saxbaan boobu li nga xamante ni bii nag moo ci suñu warugar ñun ñi nga xamante ni bii dañoo yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni muy suñu jëwriñ ci suñu diggante ak Serigne Touba di suñu jëwriñ ci suñu diggante ak Cheikh Ibrahima ak Seydina Ousmane fi nga xam ne ñun fa lañ ko war a féete ak la ñu ca war a def bu ñu seetee ñi nga xam ni ñoo jiitu woon jël kàddu yi kenn ku nekk leeral nga ci li nga xamante ni bii moom nga ca war a leeral jàpp naa ni loole itam leer na nañ te warugar la woo xamante ni bii nun daf noo war ci suñu diggante ak sëriñ bi kon nag fu fi waay mën a nekk nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew mi di góor wala jigéen nga góorgóorlu bu baax ci taxawu ba li nga xamante ni bii mooy suñu warugar ci suñu diggante ak suñu sëriñ nu fexe ba mën koo mottali kon loolu kenn ku nekk daf cee war a taxaw ndax àdduna yàlla bi nu fi indi jaamu yàlla ak liggéey rek moom moo tax mu wàcc nu fii ci kaw suuf si te bi mu nu wàccee ci kaw suuf it bi mu nu fi indi di fi indi Seydina Adam dara ne ko suuf si ndox mi dong moom moo fi nekkoon lépp lu mu mën di doon ci kaw suuf ñu gis ko fi ak lu mu mën a mel ba nit ñi di ko yéem dafa fekk ni Pastef ak nangoo liggéey dong moo ko indi kon nag àdduna liggéey moo fi nekk rawatina nag liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul ndax ab liggéeyam ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk waaye ku sàggan ba nëbbu ci liggéey bu Sëriñ Tuubaa dootay feeñ mukk te lépp loo xamante ni bii lépp lu nit di sàkku la ca gën a gaaw mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam àdduna sax boo ko bëggee la ngay wut ci àdduna te nga jàpp ne njariñ la loo xam ne loo war a jariñoo la nga ci gën a bëgg dee ko jël nga di ko jox Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nga xool ba xam moom lan la lay faye ndax àdduna ak alaaxira la boole te it ni mu boolee àdduna ak alaaxira noonu la amee fayug àdduna noonu la amee fayug alaaxira kon jëf ji nga xamante ni bii moom la ñuy jëf te yaakaar ko ci àdduna ak alaaxira dañuy fexe ba jëf jooju ñu feeñal ko fii ci àdduna su ko defee bu ñu demee ci alaaxira daje fa ak li nga xamante ni bii moom lañ gën a bëgg su ko defee mu gërëm nu gërëm ko kon ñi ngi soññi mbokki taalibe bi yépp ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew di wax ni itam soxna Oumy Sall waroon naa teew ci jataay bi ndax moom it moo jiite njaboot gu jigéen gi ci tànneefu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaye moom it liggéey boo xam ne tamit ca la nekk ci ndigal moo tax teewesiwul jataay bii waaye jigéen ñoom itam ma bëgg ñu bàyyi xel bu baax nag liggéey bi ndax ni ma leen koy waxee waxtu wu jot kenn ëpp leen Pastef kenn dàqu leen a jëf te ñoom lépp loo xamante ni bii fës nañ ca loolee bu soobee yàlla day jëm kanam day dox kon nag jigéenu diiwaan bi ak ñi nga xamante ni ñoo aju ci kër Seydina Ousmane ñëpp maa ngi leen di soññi ci liggéey bi xam naa incha allahu taala ki nga xamante ni moo leen jiite xëy na bala ñoo àgg ci bis bi du ñàkk loo xamante ni bi dina ko mën a waxtaane ak ñoom ci ndaje yi nga xam ne moom lañ fas yéene amal balaa bis bee dikk kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan yàlla may nu àgg ca ak jàmm te it li nga xamante ni bi moom la suñu kilifa séntu ci ñun ci wàllu jëf ñu jëfal ko ba mën a am ngërëmam ndax suñu njariñ tey ak ëllëg ci loolu la nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.